toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Kalimba. ay lawbe lañu di ko yettal suñu bopp jënduñu demuñu abbaane ko feneen suñu loxo yi ngay gis ci dañuy jëlee sawta ak semmiñ taxaw liggéey instrument ay jëmbee ngi fii ay ndënd ngi fii ay tamaa ngi fii yëpp ñoo koy liggéey mais di leen ñu dimbale nag nit ñuy dimbale mooy nag mais fii amatuñu benn tubaab bokkuñu ci benn site te Gorée bi ngeen di gis fii la ñuy jënd ses bagages Carmel bi ngeen di dégg fii la ñuy jënd ses bagages liggéeykat yaa ngi fii mais gouvernement bi nañ ñu jàppale ñu dimbale ñu am ay tubaab ñun bu ñu amee tubaab amuñu benn problème du ngeen dégg artisan bu sànni ay xeer du ngeen dégg artisan bu lakk ay pono du ngeen ko dégg fenn ñun lu ñu am suñu soxla mooy ñu indil ñu touriste ñu xool li ñuy liggéey suñu loxo ñu mën koo jënd ñu am lu ñu dundee ak suñu njaboot mais fii amuñu ay tubaab yaa ngi dégg fii du marché te artisan boo fa gis fii moo la jur artisanal boo gis fii Soumbédioune moo la jur bañoon na ko ba président bi fi masaan ñëw jóge bitim réew bu financé bu ñëwee fii lay ñëw suba teel gi ñu indi la fii nañ ñu jàppale ngir yàlla ku ñu jàppale nag dañ lay jàppale képp ku ñu jàppale dañ lay jàppale nañ ñu indil ay tubaab dem ci hôtel yi wax ak ñoom yaa ngi dégg ni leen dem leen Soumbédioune suñu marché moo gën a sécurité marché yi ngay dégg yëpp ay Sandaga ak ay yu kenn xamul foofu yëpp marché bi moo leen gën a wóor parce que marché bi boo fi jëndee sax lu la neexul ñu delloo la sa xaalis. depuis quand yaa ngi fi. man yàgg naa fi. léegi maa ngi suma 65 ans bi may am 12 ans laa fi dugg. bi may am 12 ans laa ñëw fi. kañ ngeen sentir ne affaire yi doxatul. yàgg na depuis ci nguuru Ablaye Wade ba léegi doxul franchement parler waaye parce que ñun ñi ñoo nga gis fii la ñu nekkee ndaw ba am fi ay béjaaw nañ ñu jàppale gouvernement bi bu ñu jàppalee rek ñun amuñu benn problème yéen a ngi nii musu leen dégg artisan bu taxaw ci digg mbedd mi di taali pono musu leen dégg artisan bu baare mbedd mi ñun li ñu am mooy lii ñuy liggéey li ñu ciy dimbale mooy la ñu indil ñu ay tubaab yi di ñëw fii di visiter di jënd ak ñun ñu am lu ñu yóbbul suñu njaboot yi. à part tubaab yi sénégalais yi ñu ngi ñëw. sénégalais yi am na ñuy ñëw di jënd si. képp ko bëgg a bokk waaw. loolu nañ ñu dimbale ngir yàlla ak yonent ba bu ñu dimbalee rek yaa ngi dégg fu ñu wax ni fa nañ fa jëm rek dañ fay jëm. ñun amuñu benn problème. artisan moom bu liggéey ba noppi gis ku ko jënd rek amul benn problème. nañ ñu jàppale fi sabilillah loolu rek laa amoon lu wax merci. man dama bàyyi jàng ba tey la artisan Soumbédioune lii laa xam fii laay xëy si fii laa xam manifestation bu si mus am comme ni ko sama grand bi waxee ñun dañuy toj ay kaar dañuy taal ay pono xëy ñëw liggéey lañu xam fii mais yéen seen bopp bi ngeen duggee seen bopp le preuve ne gisoo leen fi benn touriste te ñun fii lañ xam fii la ñuy ndamoo trang bu ñu am fii lañ ko amee mais ñun on se pose la question dañu bëgg a xam ndax ñun dañ bokk Sénégal wala bokk ñu Sénégal ñun fii mooy village artisanal bi gën a mag ci Sénégal ay tubaab dañuy wàcc jam ñaar bi direct ñu dem ay njëriñ ñu dem feneen mais ñun bokk ñu ci site bi pour lan xanaa ñun dañu génnee site bi wala ñun duñu ay artisan tey chambre de métier bi gën a mag Sénégal fii la nekk te doo fi gis client bu fii ñëw taxaw di wax yaa ngi comprendre lépp lu am ñun dañuy boycotté pour lan li fi nekk jënduñu ñu ñooy toog liggéeyal suñu bopp ay artisan lañu donc nañ ñu jàppale nañ ñu gestu xam ne ay ndaw réew la ñun ñoo war a développement dëkk bi dañu jàppale. lan nga jàpp ne moo war a saafara liggéey bi ngeen war visibilité bi la ñu war a am yaa ngi comprendre visibilité la ñu war a am ñu wàññil touristes yi taxi yi lañ teg ñu wàññil leen pour ñu mun a ñëw ci dëkk bi parce que ñi koy tamit pour mu ñëw si dëkk tamit pour mu am moyen boo xamante ni moyen bu xaw a am visibilité pour mun a ñëw la tamit mais tamit su ñëwee tamit taxi yi gën a métti ci kawam su ñëwee du mun a jënd dara day ñëw visiter rek dem artisan yi duñ ci gis seen bopp
te ñun lii lañu yaakaar pour dund yóbbu suñu jox suñu njaboot mais nañu ministre bi jàppale encore une fois moom su moom dugg na ci village bi gis na li fi nekk bi ngeen duggee ba tey gisoo leen benn tubaab bi ngeen bu taxaw ci benn place na lii ñaata. mais est-ce que seen délégué yi ak seen responsabilité yi ñu ngi rencontré ministre yi di leen wax jafe-jafe yi. man Givas laa bokkoon. Givas mooy xam nga tey dafa am fii ay corps de métier. corps de métier ñu jëlaat si biir corps de métier mooy kii ànd ak ministre bi. mooy président Givas mooy Cheikhouna Sylla. mais ci biir loolu tamit ku nekk ak sa corps la. ku nekk ak sa corps la man sculpteur laa. mais le problème à nekk fii joxuñu kenn cër. da ngay toog ba ci jour bi ñu ne lii la. te gis nga nit loo gis si àdduna dañ ko war a toog ngeen diisoo ko waxtaanee ko pour mu am résultat. mais buñ ci xeeb kenn. tey ñëw ministre bi est-ce que yëgoon ngeen ko. ñëw ministre bi tey laa ko yëg. tey da ngaa fekk ñu may discuter ak secrétaire général bi nekk chambre de métier. mun na ñoom démb 6 heures lañ ko yëg. le président ne kii témoin la ci man li ngeen tasaaroo nii moo tax du ngeen neex a jàppale. non du question tasaaroowuñu. tasaaroowuñu xam la may problème bi. gis nga mbir soo ko joxul ki ko yellool du am suivi ñun ay jeunes lañ ñun fii lañ xam. village bi lañ xam. d'accord xale laa mais yàgg naa fi tuuti takk naa fi jabar am fi ay doom ba doom yooyu mu sëy tey yaa ngi comprendre mais tamit ñun am na lu bëri lay xam day xew fi ci village bi après su demee dañuy soog a xam lu fi xew loolu du logique. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV,